bi ma fi sama baay di indi booba lu ndaw laa te gëmunu leen lu dul Njaasaan kon bu ngeen toogee toogaay bu rafet bi di fàttaliku seen maam day dalal sunum xel li fi jib lépp sunna la li fi jib yépp yonent bee ko waral seen maam yonent bi donc moo ko indi fii ci Njaasaan kon bu ngeen defee nii sunu xel day dal ñun ay taalibe lañu te fii rek lañu am amuñu feneen ñun amuñu feneen fii rek lañu am bu ngeen toogee nii waxtaan wu neex wii ngeen di wax lu baax lii sunu xel day dal xam ni la seen maam ne woon ci ngeen ne ay génération yu bari passé nan fi waaye dara jógu fi li fi woon rek a fi nekk li fi woon rek ki fi woon rek moo fi toog Cheikh Bou Kounta fi toog Cheikh Bou Kounta moo fi nekkoon ñu ñaanal ko yal na yàlla guddal fanam yal na yàlla may ko wér imaam ñu ngi lay ziar bu baax yal na la fi yàlla bàyyi nga yàgg fi lool nga wér lool boo saa woo jiitee xel dal ku ne ànd naa ak moom fii boo jiitee ba lakk ba wax aw xuraan bu nu ñibbee mu ne ma kii kan la mu ne kii surtout yonent bi la lii rek la war a def Mohamed sëñ Mohamed Khalifa Beckaye maa ngi lay nuyu bu baax sëñ Mohamed maa ngi lay nuyu Cheikh al Bounama Cheikh Sidi Yaxya maa ngi leen di nuyu maa ngi nuyu ñëpp maa ngi sant yàlla bu baax coordonnateur jërëjëf ci toogaay kàddu yi may jël fii ci Njaasaan sa turandoo moo ma ko joxoon moo tax bu ma fi ñëwee fu ma fekk kunta toog damaa war a wax maa ngi leen di gërëm Papa Abdourahmane jërëjëf kàddu gi rafet na damay gone laa la xam sama baay di ma indi ci yow di toog fii ci suuf nga toog ci kaw te booba moo la mag lu ko waral Cheikh Bou Kounta ak Cheikh al Bounama ñoo waral loolu waaye da nga cee ndobinu boo melul nii mu jaaxal na ñu ngi lay ñaanal di ñaanal Njaasaan gépp di ñaanal ñëpp Cheikh al Khalifa jërëjëf kontaan nañu jërë ngeen jëf